Balaye Seye yàlla na nga am jàmm damaa xiif de Balaye Seye damaa xiif te màggal gaa ngi ñëw Balaye Seye damaa xiif de Mbacke Balla nu ngi lay man bëgg géwél dong laa lay bëggee bul jëlee porte bi Balaye Seye damaa xiif Mbacke yàlla na nga am jàmm Balaye Seye damaa xiif boo ma boole may naa ko. Yo, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw kii de mi ngi dox ci li muy wax nii mi ngi dox ci logique wu koo xam ne da nga koo jox sa bopp àdduna ak àllaaxira waaw koo jox sa bopp àdduna moom boo xiifee da nga war a ñëw ci moom mu jox la nga lekk boo feebaree moo la war a faj soxla soo am moo ci war a taxaw ci yi ngay am ci àdduna ndax moom nga jox sa bopp. àllaaxira nag ñëwagut moom waaye àdduna gi daal moom koo fi jox sa bopp noonu la war a taxawee waaye bu dee ki nga jox sa bopp àllaaxira da ngay ñëw naan ko da ngaa xiif mu lay fenetal di la jëllale ñi ko wër di fenetal ak a jëllale ba mujj ñu énervé ba nar laa delloo ca gannaaw nar laa sippi seenu mere la kon kooku yellul nga jox ko sa bopp fii ci àdduna wàllis nag ci àllaaxira ndax fii ci àdduna la ëppee pexe te lii moo xew. kon lii bind la bu rëy ci kuy jël sa moroomu mbindeef mu lott ne yow munta taxaw ci say aajo xamul sax say aajo munu koo faj wala boo ko gaaralee say aajo mu mero la nga jël sa bopp di ko jox kon lii bind la bu rëy ci kuy jox sa moroomu mbindeef sa bopp fii ci àdduna te fi la ëppee pexe kon àllaaxira moom naxi kese la moom ndax yàlla wax na fa lam fa wax ba noppi àdduna nag yaa ngi fiy dund moom bind bi teg nga ci sa bët kon gaawal nga dellu gannaaw bala nga cee teg sa bët ëllëg yawmal qiyaama fekk réccu di fekk jëf wees yàlla ñu yàlla mayug dégg ci diine te musal ñu ci tafukati pas-pas yi